laaj kañ lañ war a commencé def visite yi mën nga commencé def sax ci weer bu njëkk bi saa soo njortee ëmb maanaam nga war a gis fóot gisoo fóot da nga war a dem. lii ngeen di gis nii moom la ñuy wax pancréas day participer à la régulation du sucre. bu fekkente na ngaa lekk suukar mu yéeg da ciy jouer pour wàññi suukar ba mu réglé bu fekkee suukar bi daa wàcc da ciy participer pour suukar bi yéeg. day participer également à la digestion maanaam ni nit di lekk nan la ko mbàq gi di toggee dafa am hormone yu muy sécrété pour mu jouer ci rôle yu am solo waaye laaj bi mooy nan lañ koy waxee ci olof. nee na dafa am retard de règle des fois sax du gis li ko mën a waral bari na mën na nekk dysfonctionnement hormonal maanaam bu fekkente ne yenn ci ay hormones yi nga xam ne day tax règle am di ñëw normal maanaam muy sañe daf ko manqué su boobaa ay saignement am mën na wàññeeku. wala hormones yi nga xam ne mooy arrêté saignement yi ëpp ci yaram bi su boobaa mën na ko def ni mu war a gisee deret bu ko gisee noonu. mën na nekk également feebaru jigéen parce que bëri na feebaru jigéen yoo xam ne day def say règle du normal comme mu mel ni nga war a gis règle doo ko gis ngay tëbal. mën nañ ci lim des dystrophie ovarienne mën nañ ci lim des kystes ba ci infection sax mën na la def say règle bañ a normal. endométriose mën na la def say règle bañ a normal waaye lu ci mënta doon da ngay ñëw ko docteur ñu xool lan moo nekk ci gannaaw man ko taxaw ngir nga am tan. suñu chaîne YouTube mën ngeen jaar ci bio bi pour dem ci YouTube bi wala ngeen tàpp ci barre de recherche YouTube Kër Docteur. sooy door a ëmb yan lekk ngay lekk ak lan ngay def ba sa doom bu juddoo du am problème laaj bi tontu nañ ko suñu chaîne YouTube ñu dem seetaan vidéo bi. bu fekkee gan nga ci kër gi bul fàtte mukk di partager ngir mën a yee képp koo xam ne yittewoo na vidéo bi. bisimilah ñu tontu ci laaj bi. jigéen dafa war di lekk lu tolloog 5 yoon ci bés bi maanaam 3 yoon yi nga xam ne ñu ngi koy lekk muy añ reer ndekke. jigéen ju wérul war na ci yokk yeneen 2 lekk yoo xam ne da ko war a yokk ci les repas réguliers. niñ ci déggee mooy jigéen ju wérul bu ndekkee bu demee ba yor gu dugg war na mën a defar lekkam lekkaat bu añ jotee mu añ bu tàkkusaan jotee mu def njogonal bu reer jotee également mu reer mu nekk 5 yoon yoo xam ne war na ko lekk. sooy door a ëmb yan lekk ngay lekk ak lan ngay def ba sa doom bu juddoo du am problème laaj bi tontu nañ ko suñu chaîne YouTube ñu dem seetaan vidéo bi. yan lekk la war a bàyyi. lekk yi war a bàyyi bokk na ci lépp loo xam ne yu jege alcool café ataaye cigarette moo xam dafa jege kuy tux wala moom ci jëm boppam muy tux yëpp da ko war a arrêté. yan lekk ak yan naan la war a jëfandikoo. sooy door a ëmb yan lekk ngay lekk ak lan ngay def ba sa doom bu juddoo du am problème laaj bi tontu nañ ko suñu chaîne YouTube ñu dem seetaan vidéo bi. yan lekk ak yan naan la war a jëfandikoo. lekk yi ñu koy digal bokk na ci les aliments riches en protéines ñu mën ci lim viande mooy ndawal ñu mën ci lim poisson ñu mën ci lim les œufs muy nen. et les aliments riches en sels minéraux mooy lekk yi nga xam ne yi am fer yi am calcium yi am potassium ñu mën ci lim les légumes secs yu ci mel ni petit pois yu ci mel ni ñebbe ak yu demee noonu. ak lekk yi nga xam ne dafa am vitamine yu ci mel ni les produits laitiers les fruits et les légumes. tontu bi loolu la woon ñu feebar suñu chaîne YouTube mën ngeen jaar ci bio bi pour dem ci YouTube bi wala ngeen tàpp ci barre de recherche YouTube
kër docteur. ki day laaj ku ëmb bu am 4 mois mën na naan ibuprofène. bul nangu mukk di naan garab boo xam ne waa kër docteur bindaluñ la ko rawatina nga nekk ci ëmb ndax soo ëmbee bari na ci garab yoo xam ne soo koy jël mën na la am loo doom te sa am doom du jot wala sax mu jural la fausse couche.